زرناك منصور يا سندي يا بهجة الدين يا مأوى المساكين بارك الله. العاج منصور سأمن الكئيب ومير الناس كلهم سنب منبع الخير يا بشرى السلاطين. mais ngeen baal ko tuuti rek mu àggale wax bi. mais gis nga nag doomu Cheikh Seydi Hadj Malick yii fi nekkoon. xamuñu seen biir de. xamuñu seen biir de. waaye kenn ku ci ne yaa ngi woon ak sa may. waaye kenn ku ci nekk yaa ngi woon ak sa may. di ko doxal di ko ni ko yàlla bëggee. kenn ku ci ne amoon nga sa may. boo dundee ak ñoom rek xam ko. kiñ ci gënoon jaxasool. kiñ ci gënoon a jaxasool. muy Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour. radiyallahu taala anhu. nee na du ci sore nag. waaye daal ku nekk ak moom gis nga lu la yéem fii ci kër gi. doy na nee waxoon nga ko biig doy na nee doy na doy na. moom daf ma jege bëgguma wax gis nga Serigne Mansour. mais gis nga Pape Mansour fii waaw si man yàlla mayoon mu déggal ay magam la ndax bu déggalul woon ay magam topp seeni digal du àgg fi mu àgg bañ ko naan ahirni alqalba usika wasiyatan anka tashfi kulla ma fika fi za zamani alladi amma alfasadu bihi wala tara ahadan fihi yusafika kon fa gudda tarfaka la tafxas axi abadan wala takunan tuadi man yuadika boo ko toppee ba naan ko alsabru wal afu wal ixsaanu min chiyamin turdi ilaha waaw mais kon nga xam ne li kii waxtaane jiitu na wax ji jiitu na wax ji waxtaan wi tey ndax xasida bi boo ko jàngee gis ni jikko moo fi mës di am ku yitteel nit ñi la. xoolal sëriñ fi mu ne sëñ Abdou dafa fi mu ko ne ahirnil xalba ak ki ñëw ñu andi ko fi Cheikh Al Hadj Malick te amul yenn sañ-sañ yi daf ko ni ahirni bi uznil qalbi mustami'an. waaye nee na daal moom kenn ku nekk ak la nga moom rek ñoom nag niñ daan joxantee barakallah. ñun daal bu ñu doon lii mu wax bu ñu doon dégg rek suñu lépp baax. bu ñu doon déglu tey. nee na ñu jàng Fatiha salatul Fatiha. waaye bu ñu doon déglu tey roy. mais bu ñu doon déglu tey roy suñu lépp baax jàng leen ñaan gi Fatiha salatul Fatiha ñun ñëpp jàng ñaan gi di ko ci yéene yëpp jàng leen ñaan gi. nee na Alxaaji Mbay nee na fa toog fii ci daara ji xale yëpp wër ko di ko laaj mag ñi di ko laaj ñëpp bàkk ci Pape Mansour ni ko waaw Pape Mansour nag mu ni jàkk xool ñëpp daal ni kooku nag yëngal loxo bi waaw dool di jooy mais te kat lii ne moom de xamul baatinam mais bu ko xamoon it du ko sañ a wax waaye dégg naa ci Alxaaji Saïd Nourou. waaye nee dégg na ci góor gi Alxaaji Saïd Nourou Tall. mu nettali ko diggante Pape Mansour ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Cheikh Seydi Hadji Malick bu ma saan di xaalu ñett ñoo koy fekkee Saïd Nourou sëñ Mansour Hadi Touré. ñii ñett rek mu lim ñoom la daan nëbbu daaw leen nëbbu xaalam bu ko dikkalee nag ca te fekk ñooña toog la nekk ca moom ci fanaaw ak foofa rek la koy waxee
waaye bu dul foofu nag. waaye bu dul foofu nag mu dal di tëju. bañoon rek. ku yàq waxam. ku yàq waxam. mbaa jëfam. ci teewam. mbaa gannaawam. fooy tudd nit. Cheikh Sidi Hadj Malick passé na ko. loola ko yàlla may nag. loolee ko yàlla may nag. moom la taaj. def ko ndën. bokk ko njaboot gi yëpp. mais dafa am rek benn dof. fii ñu indi ko fii kooka dof. ñu téye waaja nag muy tëltëli rek di tëltëli. mu ne bàyyi leen ko. mu ne papa kii buñ ko bàyyee mu rey nit ñi fi ne day def ay. mu ne dafa dof. waaw doomu raam bàyyi leen ko. ñu bàyyi waaja. mun ko toogal. waaja toog. mu ne kem met da nitu guro jox ko ni ko yéen mu yéen mun ko jóge ñibbi mu ñibbi wéer yilif kër ga. wax na fii it ni yàlla baaxe na man Cheikh Al Hadj Amadou Mansour ba defar nit moo ma gën a yomb tibb ci suuf si. ca la waxee ne man kaana fil ahwaali naqaada. maanaam boo ko xam nga dafa am ñoo xam ni. neexuñu waxtaanee ci jamono. déedéet neexuñoo waxtaanee nag ci jamono. boo ko waxee rek tooñ. moom nag ca la bokk moom. moom mii ca la bokk. nee Cheikh El Hadj Abdou Aziz. ak mayam. ak dayam. ku mu nangu topp sa gannaaw. dara nga. waaye ñoom it nag xorma ci seen diggante yóbbu na leen fu ne. bi xurmatin wasala man qad wasala bi tarkiha fasala man qad fasala. ñoom xorma jooju dafa nekkoon ñoom ci seen i diggante. yërëmante rusante fonkante kenn ku ci ne fonk nga ka ca des ngir yàlla ak sa baay bii. noonu lañ meloon ak jigéen ñi. tabaarakallahu. mais Pape Mansour daal boo ko waxtaanee ba mu jeex boo léegi safara lakk la. waxuma safara àllaaxira de fii addina bii la wax safara addina bii lakk la. moo alaj Mansour Diop gi de xam na li mu wax. waaw billaahi wa kitaabi ne moom bëgg la wax ci moom daf ko jege. de nit du wax boppam te waxu jamono yi nag kenn ku nekk di sa bopp bëgguma ci dugg waaye nag mi ngi lu mu wax de am na lu mu war a wax de mi ngi lu wax de sëñ Mansour ne ko waxul ci baayam ci xam-xam lay wax kuy wax ci xam-xam bokkul ak kuy wax ci sa bopp kuy wax ci xam-xam dafay ànd ak histoire dëggal ko te nag bu indi histoire du indi le négatif le positif lay indi te ci la nekk loolu xam-xam la. mais Pape Mansour waxtaane ko mi ngi mel na rek mbubb mii moo ma neex fii laay waxtaane fii neexuma du ma fi waxtaane fii xam-xam la wala fii xam-xam la fii Alaaji Mansour la bu la taxee nag dindi fi nga bëgg la waxee de yàq nga mu ma yàq na dara dootu fa des biir ak biti la rek kii nag biir ak biteem dafa mel na mu'jiza Sayyidina Muhammad du fi jóg kenn mënul a taqale yonent bi ak mu'jizaam yàllaa ko sam ni maa koy wattu inna nahnu nazzalna dhikra ñi fi wàccoon ñëpp kenn ku ci ne sa mu'jiza jeex na
ba mu des yonent yàlla Muhammad te du jeex mukk ba ba ñuy tase yàlla du jeex kon nag moom daal am na yoo xam ni daal toppandoo jamono baax na de waaye du lépp déedéet waaye nag du lépp lépp baaxul lépp baaxu ca fa tabarakallahu mooy fitrat allahi allati fatara annasa alayha la tabdila li xalqi llahi dalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nasi la ya'lamun mais góom la bu ñu wokk mais moom kaay nag wax la góom dong la bu ñu wokk day xasan rek moom daal ko laal rek yëg ko wokkal ku laal rek yëg ko laal rek yëg waaye bul wax de waaw moom wallahi si bul wax moom jàng leen ñaan gi fatiha salat fatih jàng leen ñaan gi ñëpp jàng ñaan gi amin ya rabbal waaw si ne dégg na góor gi maam Mor Joosi dafa amit turu yàlla ñëw woon ko Serigne Mansour ni ko xam naa bare nga loo xam xam naa loo bare nga loo xam de waaye bii de ëmp na la Cheikh Seydi Hadji Malick daaw tàqali ko ndax man dama toll woon foo xam dama toll woon man Mansour foo xam ni moom Seydou Nour dama toll woon foo xam ni jàpp ma ni war naa toppati ci gannaaw kenn waaye nee na ba mu gisee moom Hadj Seydou Nour Toul ba mu gisee Cheikh Seydi Hadji Malick ba nekk ak moom jamono Cheikh Seydi Hadji Malick dafa defal ak moom mukaashafa Saïd mu ni ko sii kaay mu ñëw toog mu maasale suuf si bind Saïd na nga defa kii mu ni ko kii de nangam ak nangam ak nangam la mu far kii nag nangam ak nangam nee di ko def bala ma xamoon jeex mu doorewaat ca fa mu doore woon ak man ni ma Saïd kii nag loo ci xam bala ma xam jeex ndekete li ma xam des na ca lu ma xamul Cheikh Seydi Hadji Malick won ma ko nee na ni ma Saïd lu dul yàlla yàlla ko gën loo am gasal suul te am yàlla Saïd Nourou moo ko nettal de te ne Saïd Nourou Tall mooy sëriñam ñii moom Hadji Mansour Diop xam na ci dara bare na lu mu ma nettali nee bare na moom lu mu ko nettali ndax lu ko mësul lënt daan na ko laaj moom bare na lu mu ma nettali bare na lu mu ko nettali ci diggante Cheikh Seydi Hadji Malick ak doomam boobu waaye gis nga Saïd Nourou ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ak Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhuma dañ daan def nii sëñ bi dama naa gëj nga gis Thierno mais papa daf ko daan wax ne waaw yow Seydou Bakar gëj nga gis Thierno ma ne ko fa laa jëm mu ne ko soo demee waxtaanal ak moom ci nangam bu ñëwee ba nuyoo toog mu ne ana Abdou ma ne ko ma nga fa mu ne nee na nga waxtaan ak man mu ne ko nee na nga waxtaan ak man ci nangam ma ne ko waaw su ma fa jógee moom nii bu jógee ci Hadj Saïd Nourou Tall ñëw ci kër gi sëñ bi ni ma ana Thierno papa Abdou ni ko ana Thierno mu ne ko ma nga fa xanaa wax na la ni ma nangam ak nangam ma ne ko waaw lu ma kii wax kale nettali ma ko mais moom nii ci wàllu boppam dama am nit ku ma digaaleel xaalis xaalis bu bari nag ñu réeroo nag ma war koo delloo xaalis ba ñu jàppante ca ma jox ko dem wetu 4 heures ma ñëw ci papa Abdou ma ne ma kooku sëriñ ma ne ko waaw man ma kaay fii ma ñëw toog mu ne ma ana waa ji ma ne ko papa man gisaguma kenn léegi laa agsi mu ne déedéet ki nga doon waxal laa wax man ko gisaguma kenn
mu ne borom xaalis bi laa wax bi ko doon waxal léegi xaalis ba temps la ci enveloppe bu weex la ne bu rëy ngeen waxante ca nangam ak nangam ak nag man bu ngeen di wax maa ngi leen dégg maa ngi jàkkaarloog yéen mu ne ma mais keroog la mu ko ca tegal bañ yi nga war a bañ ci biir yi ngay bëgg du tax a ñàkk waaye dana rafetalu amin asalaamaaleykum jàng leen fatiha salat fatiha barakallah من زوت الجلالات صبرا قلبكم سلما واو يا موجب القوم سود والبياض منصور زوت الجلالات منصور صبرا قلبكم سلما واو يا موجب القوم سود والبيان على منصور كون الجلالات صبرا قلبكم سلما